le 31 décembre lay doon fii ci arène nationale diggante Boy Diop mi nga xamante ne bii déggagul muñal ak Caatu Ngewel mi nga xam ne ku taxaw ci yoonam mu fel la jàll ndaw combat bu rëy le 31 décembre ak Ndiaye production fii ci arène nationale cay Ndiaye TDR Events vous présente le 14 janvier fils de Bala Lacrose drapeau Ousmane Sakal Dieng maire de Sakal ñàkk jariñu Caatu Yoff drapeau Ahmadou Bamba Sarr directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches une même journée TDR Events le 14 janvier sponsor officiel établissement Touba Darou Rahman Junouroula Touba Darou Salam Karo Tampico Huile Jador Global Textile Kër Arab Business. yam leen fole te son mbokk cameraman yi Enaana Serigne Ndiaye moom la ñu déggoo rek moom lañ naan Serigne Ndiaye naan ko Moussa Ndiassane naan ko Koréas naan ko Soussou waaye dafay jaaxal léegi ñëpp ay ci biir seen génn ko génne ay bébé lañu Serigne Ndiaye dee na
Moussa Diafat ak Serigne ak Bébé Saloum waaye tey diggante Coriace ak Serigne Diamba yaay buur miskinaire la de la ilaha illallah Serigne Ndiaye dana ko defee miskinaire la tey tey diggante arène nationale diggante Serigne Ndiaye de ba fay mujj mu ngi am bis am solo tàkk sax comme solo diggante ma ki nga xamante ne nii mooy am seen yor la woon waaye Bébé Saloum ba muy mujj si arène nationale ba muy mujj si lamb ca Kaolack la woon diggante ak Bébé Baye Mandione ndeysaan fële sa Kaolack fële ca Kaolack la woon ndeysaan dangay yaatal nit ñi adi adi Caatu Montagne mooy Caatu Montagne ndeysaan ah mon ami ada taw rek dinaa ne maay bëgg parce que ñëpp sama njaboot lañu donc ku ci xewle rek taw yi may ko damay ñëw soutenir la jàppale pousser la vers la victoire incha allah. mais ana Diène waa Diène mi ngi fi. waaw mi ngi digéré défaite non bu baax dafa dof. mais démb gis nañ ko entraînement moo gën a Diène. waaw mais c'est loolu c'est logique c'est normal mu ñëw sport loolu la tamit dina Ndakaaru ñaax nañ ko mbooloo bi ko topp mosu ko topp bu demee am défaite li muy def mooy dellu liggéeyaat waajaat ñëwaat loolu mooy lamb mooy sport da ngay perte wala nga gagné boo pertee waajaat ñëwaat rek incha allah. jërëjëf merci beaucoup yaay. lamb doy na war lamb ak lamb waaye lamb daa doy war nee na la ndeysaan ñu ngi gis noonu la coach ngi noonu ndeysaan coach ngi noonu léegi nag xoolal si Moussa Sa moom du ñu ñëwee ak ci ko xam ne sportif bu mag ay jaloore toog nañ waaw toog nañ from jaan bi ba lo ko ko maro ay wa bo yëgal dama léegi ma jaaxal ko ci soo ko bëre lay commencé franchement bu yaru la xam naa ne moom incha allah le 25 la ñëpp di xam naka la ak nan waaw loolu leer na incha allah yàlla baax jaajëf waaw mi ngi noonu
ndeysaan oui jaajëf les services de l'ordre ndeysaan gis naa ma ànd ak ñi nga xamante ne may bari ndeysaan mi ngi noonu baa ngi noonu ndeysaan waaye mi ngi ànd ak bandi 40 ans ndeysaan day bandi 40 ans la àndal ndeysaan mi ngi noonu ngay bàcc nga bàccaat waaye mu ngi mel ni Serigne Ndiaye de alalu Dakar loolu la bind Serigne nga xam mooy yoro noonu ndeysaan borom ñeenti tur yaa ngi noonu ndeysaan Coriace waaye dama gis mu def koy yéen li nga xamante ni waaw waaw mbokki Sénégal déglu leen le 21 janvier ñu dem arène nationale ànd ci ak Bawol production Assane Ndiaye andil ñu 5 grands combats yu doy waar yaakaar naa ni min ngeen loolu ak Bawol production ay ndaanaan lañu grand combat bi war a dox ci diggante BMW ak Petit Niang deuxième édition drapeau maître Pape Sène avocat à la cour président du comité sénégalais des droits de l'homme mbokk yi Assane Ndiaye yemul foofu Ablaye Ndiaye ndaanaan bi la jël daal di koy boole ak Maurice Caatu Montagne dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Songane Gueye Étoile Jolof dina fa jàkkaarloo ak Baye Waly góor gi étudiant jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé ak yeneen 5 combats préliminaires yu nar a neex lool. Bawol production ni mbokk yi du ma wér ci bés bi benn yoon ndax sama ay sponsor gunge nañu ma ETDR établissement Touba Darou Rahman Huile Jador Boisson King Harmonia kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 21 janvier 2024 ci arène nationale ñu ànd ci ak Bawol production